takku leen te jug fondation soppey Sëriñ Saaliw bismil ilaahi déglu leen ma yee leen ci mbirum Sëriñ Saaliw Mbàkke bu leen nelaw yeen jox leen ma seeni nopp ma yee leen ci liggéeyam bi di fondation soppey Sëriñ Saaliw daw si leen woote naa kaay leen ñu wuy ji waa fondation soppey Sëriñ Saaliw wuy ji leen wuy ji naa woote naa ci borom jamono kaay leen ñu wuy ji waa fondation soppey Sëriñ Saaliw bu leen ma tan xamlu bu leen ma tan xamlu ndax irham jami alwara Sëriñ Saaliw Mbàkke mooy yërmande mbindeef yi takku leen te jug waa fondation soppey Sëriñ Saaliw takku leen te jug waa fondation soppey Sëriñ Saaliw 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 takku leen te jóg waa fondation soppey Sëriñ Saaliw waratu leen a nelaw ngir jëmmi Sëriñ Saaliw ku dib jullit laa di woo ca xel kom ja saabu ndigal jugate ngir jëmmi Sëriñ Saaliw daw si leen gaaw borom jamono jaangi nii waa fondation soppey Sëriñ Saaliw Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw gërëm nanu sant nanu Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saaliw sant nanu gërëm nanu sant nanu gërëm nanu ngir jëmmi Sëriñ Saaliw mboolem lu doon saaliho ak i saalihaat raw ngeen seeni maas ngir jëmmi Sëriñ Saaliw mboolem fukki région yi ak ñeent yi nekk ci biir Sénégal ak biiti réew am ngeen jaaraama te wàccu leen ca waar wa ngir jëmmi Sëriñ Saaliw fondation soppey Sëriñ Saaliw Mbàkke man Xaadim Gey rajaw naa maa fent ab daaj jagleel leen ko ngir jëmmi Sëriñ Saaliw yéen jëwrini fondation soppey Sëriñ Saaliw Mbàkke seeni jëf rafet na taaru na tayaatu na ci barkeb Sëriñ Saaliw yow jëwrin Ibulaay wa Idrisa Kebe yow jëwrin Ibulaay wa Idrisa Kebe yow jëwrin Ibulaay wa Idrisa Kebe ak bépp jëwrin bég nanu si yéen ndax seeni jëf rafet na ngir jëmmi Sëriñ Saaliw xanaa di ñaanal Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw Mbàkke ak rakam rijaalun wa nisaa'i sunu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér bàggali seen yéene ci Sëriñ Tuuba ci barkeb Sëriñ Saaliw amiina amiina ci darajey Mustafa bi barakati Seexul Xadiimi wa maam Seex Ibrahima Faal lampu barkeb Sëriñ Saaliw subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoona wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina